Rétro 2022 événement bi nga xamante ne moo dàq ci 2022 bi mu amee événement boobu xol yëpp féex na mooy keroog bi ñu yàlla mayee ndam ñu gagné Coupe d'Afrique mu nekk une grande événement. Sadio Mané face à Gabaski et c'est fait. xol yëpp féex macha allah la joie jubboo bi ñëpp jubboo ndeysaan incha allah ni ñu ko yàlla defalee 2022 ñu am joie boobu yal na ñu ko defalaat 2023 ñu am joie boobu it kon wax leen amin commentaire te ngeen abonné mu ngi noonu maa ngi xaar na mab cadeau fin d'année mbay ma ndaw moo kaa laaj yéen patriotes yi mab cadeau maa ngi kaa xaar.